Wow! Oh, you need to know what I mean. But I want to give you the little bit of a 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 Je suis là. Mom dal problème yépp bop la su bop bi yengo rek mu dem ci yalla yalla nako yalla yeureum way mom day jek jek rek ndaysan xelma dem mu gennu dem fek xelma delu suwatul du ñibi suwat ci keur gi way yalla nako yalla yeureum yalla nako yalla yeureum ki ko def li mom bi lahi dana lay mom yamal xel waye manit dama am situation situation dul ka bi ma dul ka ndé tégal ci la jëm ci waaw ar rek mu ñu Je suis là. Bu melaw ñetti fan bu lek bu naan ñetti fan bu dem douce ñetti fan hmm ha naaw dara way dem douce dem douce mom loolu mëna na nek ñetti fan ko toob lu dem douce hmm ah way xana bu lekkon de do dem douce wala ko xala saw gayne nim touté li li lo xamné semaine la ko wax ñako préparer mo wutal ma dig roko ñu gayne ko bari waaw sétal park am gayne nga fa daqa joy hein nga wutal ma ron xañam boko féké fofu sax waxat té lenen luko nakré wala nga def luko nakari ron xañu gëna bari waye li top tép hein tép ron xañ yi ara mo sé bëgg ak ah ha ngay kay tamba Wow, why didn't you? I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
xari dal ba leg suba ba leg mosu nga dara ni mom jaadu won ko fana yow kusal ni wax mala yow luñu len dox rek nga lek ko balen ah da ngay wonane yaay kuy mi fi ma la gëna doon kuy nak jall topal ni eh yow lay waxal wuyma suga sama yono sama dom ndax jom nga bismillah jam mané bala nga ne sa dom jo yoni suga nga nuyo nuyo ma niyam na me yow lan la xam wala la yow mëno yeb mëno dal bu fekke ni yeug geeyu delo suga ci motax kenn do la vacciner nak nga sa bop da nga vacciner de vacciner mom dang ci am waaw da nga am ci vaccin yi de waxo deug de waxo ben deug lan na la ko xamal jotuma ciep jotuma diurine jotuma sabu jotuma mew te gis nga bi de kep ku ñew sama keur fa vaccin da ko def lu bon do nga wax len ko nak waxuma lol wa yow kama mag yow du ni warta meuna deme ni kama kama mag yow ño duggono ni mbar ñun ñaar lañ tegalando han han sa bay ñawlu ñaari mbugu julli han yow kër ba ngay tak soxna man ma ñaani won sa soxna aw mi bang kay ba ma ngay tak yow ya dem jëliko ko mel na man na ñak sa ma ji bay ñu loxo mi rek ma wone na tan bop no du lolu ginaaw ay jam du jikko jamana mi non loxo bi ak ka sa wone legi nak xama kun tan moy gëna lay xarbi ja xalom deg na ko rek baay la ilaha illallah nek da amna ko gëna ay gis nga ko gëna ay kukan jahran beut beut sa beut bi xam nga rek tax lolo tax tak du mu xam he asaman sek souf sek ndox mi dajal lepp lay bolé ci posam ah koku de gëna graw kum kan de kon manel te xam nga kum kan de defar xalis ah kërëm ja ñu sétan ko di télévision ni mu defar xaliss ni genn ko ñi mi pri gis ah wana ma nek xar geej mo war na wara mëna defa xaliss ha rek ji neena dul kande la ilaha illallah bay bu laal bu jégg nekete dul kande nga wax dul kande neena ma nekete kun kande limi def yépp mom mo koy al bagage diko abali ay jindul ha legi nak neel alhamdullilah ah waxal alhamdullilah ba nopi alhamdullilah tekki nañ mag yow naka tekki nañ naka ñaata lañ ñu jël lañ ma joxon ci nagu tam xarit bu may wax 400000 jox na ko rek kuntan waaja neena bu mako joxe 100000 mu defal mako 300000 ah ba woor na jox na ko 400000 ah su mboro la jox na ko 400000 jox na ko de baax na ya di dañ ko def ah 2 millions 200 waaw bu mako joxe bu mu bu ko joxe waaw nga jël 600 ma jël 600 ah lool neexuta bax na nga genn ñen fuk ma genn ñen fuk ñu ci ndaw nak jox wa ko lool lool genn suñu ñe ci juroom ñet fuk way lool and na ca ha bu le non la demé du non and na ca lool neexula neexu te mom neex na mom and na ca ma wax na top ñet fan waaw yo xamni du ma nelaw du ma gëm ko ñet fan do nelaw do lek do dem juuf gorgor na nak ba ñett fan yi mom demo ñettel fan bi tay ji waaw way nak sama bëgg yi wax ci yalla mën sama xol ah jëm ko nak deggon nga jappalé ma ci mom koy boy xap xapal sax nako japp nelaw yi nak moma jaxal parce que gëmënt na lool nelaw yi nak du dara ndax na nga def lu ñaka lek bu ñaka dem duuf deggu ba nelaw ñett fan nga wax dem ko ben fan ñaari fan ñettel fan baangi ni koy jex nako day mu ñël ci dess ba comme nak buñu paré yow dañuy séddo 50-50 ah waaw wax ñu jappalé ma ci nelaw yi wa no ko gamé wax de 50-50 wa jappalé ma ci nelaw yi rek ah des ah waw way mo dalay mo wax kon légui da nga kon yow ci 600 da nga dama ci wañi rek ah légui kon 600 da nga koy wañi kan dolem ah wa légui ko mo no demé hein ni gambi yena 50-50 waw wa légui da yow lolu nga xalat waw ma dem na la jappalé ci nelaw yi ñu tok nga jappalé ma ci nelaw bu ma naré nelaw rek yow gi yow yéma rek mo fay lo mom do ko def hein mo yéma rek ah bang bu ci kanamé ñewal da bang fexal ba bu ma nelaw rek def mum koy mom lol mom waw do nelaw mom ci kaf ñal suma gëmé rek defal lepp way deggul ma wax matal ga jël defal lofal lu leen nax dal do nelaw ma xolaat bu jëre xap xap sax da nga xap xap way do nelaw kon baxna xara legi ma dama jox xari ni ñu lek waw bu di jëmal nga del ci dem waw bang ci kanamé dem waw bang waw ko jajjal mom waw bang jël waw way suukar sa waw mos nga ci da nga ñakku de way mo dal lima lo xox na la ko bi lay da nga ñakku vaccination mom xaw xaw sam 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 xaw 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 ma ever da kay way da nga ñakku